noonu yéen kaay groupe Futurs Médias bi pencum ndaw réew mi d'Assemblée nationale la xëy wax ci déclaration de politique générale bi nga xam ne ilimaani jëwriñ yi moo ko fa war a defee ndax loolee dina am déet lu ci mën di am daal l'observateur nee na 14e législature bi moom ñaar yëpp ñoo nga ko cay xaar bu ñu tasee noppi nañ ca loolee bu fekkee itam Ousmane Sonko dafay dem noppi nañ ngir ñëw déglu ko leneen loo xam si am l'observateur xëy na di ci wax moo di Air Sénégal mi nga xam ni ñaari roppalaanam itam ni ki démb dañoo gonto woon ay jafe-jafe président Diomaye Faye demoon na ca Mbour foofee itam la daal di dikk alxatiir ñi nga xam si ñooy tëgg gaaliloo ci di ci yàpp ay doomu aadama di mbëkk utali biti réew Pape Modou Fall moom mooy directeur de l'emploi waxtaan wu yaatu kon la xëy seq ak suñu naataango yu groupe Futurs Médias yi CNG itam def nañ kon seen bilan ci làmb ji nu weesu beneen yéene kaay kon di Le Témoin wax kon ak président Bassirou Diomaye Faye mi amal tukki nemmeeku démb ca Mbour ak nag foo xam ne si fanweer ak juróom-ñeenti doomu aadama ñoo fa ñàkk seen bakkan ci suuxuk gaalu ko loo goo xam ne si ay nit ñoo ca duggoon doon mbëkk utali biti réew président Diomaye ne képp ku nu ci jàpp nga doon tëgg loolee moom tamadu la ëpp ay buum ca Medina Baye njëkk président Diomaye Faye digge na fa ne dina fal ab directeur des affaires religieuses beneen yéene kaay Vox Populi daal di ne kon fatwa la ko tuddee bu njiitu réew mi jëmee ko kon ci ñi nga xam ne ñooy tëgg gaali looco yi Bougane Gueye Dany moom mbir mi xew yëpp tàndem Diomaye ak Sonko la ko jiiñ ne lii seenu ko tële la ak seenu ko lajj libération yéene kaay leneen moo ko yitteel ak loo xam si kon wàllu trafic de drogue la ku nu ci jàppoon daal di koy tëj ab appartement di division des investigations criminelles fexe ba génne ko ca ñooñee nga xam si kon ñoo ko defoon boobule ñaawteef direct news dellusiwaat kon ci gendarme yi nga xam si ñooy wëy di wër wala sax nekk ca wetu kër Cheikh Omar Anne loole lan moo ko waral sama naataango yi daal di gis ni gannaaw seen ay gëstu li ko yitteel moo di kon loo xam si ak wattu la waaye jëmul dara ci lu jëm ci politique force de l'ordre yi nga xam si nag ñoo nekke fële ca aéroport international Blaise Diagne nee na ñeenti weer a ngi nii jotuñu seen ay prime de sécurité Tribune yéen kaay nee na bi fi Diomaye ak Sonko téeméer ak fukk ak ñetti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi loolee nag yéen kaay des médias bi jàpp ne yoole kese la président jàpp ni moo ci ab solution Bougane Gueye Dany gis ni lajjite mënu koo gën a rëy surtout quotidien ne président Diomaye nee na dinañ traqué ñi nga xam si ñooy tëgg gaay loo ci te ku nu ci jàpp dinañ la tëggal alxatiir lu jëm ci pencum ndaw réew ma dañ koy tasam déet Sud Quotidien itam xëy na def ci ab taxaw seetlu diggante Samuel Sarr ak Moustapha Ndiaye loolee moo yitteel journal L'As ba tax kon mu xëy di wax ca fa plainte ba toll journal L'Info moom nataalu Bougane Gueye Dany la xëy fesal ci aw xëtam ba ñuy wax ni njiitul gëm sa bopp ak li nga xam si moo xew ci réew mi ay nit yu bare bari yu ñàkk seen bakkan mu ni nguur gi dañ cee yeex a wax muy président Diomaye ak ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko tax mu dal ci seen kaw bu baax a baax source a wax kon mbetteel mi nga xam ne ab policier daal na koy am ci gileeg suuxu gaal dem fa doon xooli far gis ca ña suux waaye juróom wu góor source a itam wax na ci ministre de la santé ak burdu bi mu defoon ak fa mbir ma toll yéenekaay bi xëy na di ko faram-fàccee lii quotidien itam nataalu président Diomaye Faye la fesal ci aw xëtam ba ñuy wax jafe-jafe yi nga xam si moo am ci géej gi ak ndaw yi noppiwaat ngir sóobuwaat ci buñ gisee weneen yoon réew mi quotidien itam ak nañ leen noppee ngir traak ñuy tëgg gaali loo ci la xëy di wax clin d'œil la président Diomaye def ñi le di ndaw ñi loolee bés bi le jour moo ko bind ci aw xëtam le soleil national ne track boo xam si nag duñ teggi seen tànk lu dul ne dañ leen a teg loxo le président Diomaye daal di annoncé ca Mbour enquête yéen kaay ne président Diomaye lancé na li ñu duppee kon track ngir jàpp ñi nga xam ni ñooy tëgg gaali loo ci di utali biti réew Walf Quotidien ne Diomaye fi mu toll nii nag réalité yi nga xam si moo xew ci géej geek gaali loo ceeg ndaw yi utali biti réew ci mbëkk loole moo ko dab les échos daal di dellusiwaat jox kàddu gi ñoo xam si dañoo rëcc am na ci rescapé boo xam ne nee na bu gisaatee gaal tamit dina dem CNG def na bilan ba ni ñetti téeméeri millions ci xaalis CFA la gagné waaye dépensé na ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ya dissolution assemblée nationale di tasu assemblée nationale am déet le quotidien xëy na def ci ab taxaw seetlu daanele Babacar ak journal record
mi dellusiwaat ci suñu gaynde yi nga xam si kon seen ñaari jongante yi benn bi dañ caa témbo ba ca des ñu gagné ko fekk booba ci CAN 2025 ba nu jëm Maroc Égypte Côte d'Ivoire ak Algérie seen ñaari jongante yi njëkk a génn yëpp ndam lañ ci am Babacar.